bésu fukki fan ak benn ci weeru novembre bés la bu am solo lool ci taarixu muridi ndax ci bés boobee di la 11 novembre 1902 dëppoo ak juróom benn fan ci weeru Chaabaan wi atum kasach di 1320 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taarixal ñibbisi Cheikhul Khadim jógee ci tukkeem bu tedd bii di jaaruwaay bu metti lool ndax ay nattu ak tartar yi nga xam ne moom la ko sunu borom waajaloon ci lu toll juróom-ñaari at yu teg ay weer doonoon nag bés boo xam ne bisu mbégte la woon bisu ndam la woon waaye itam bisu yokkute la ba faw ci mboolem murid yi rawatina jullit yi ginnaaw bi nga xam ne nag moom Cheikhul Khadim dañ na coono yu metti yi waaye itam jéggi épreuve bu tar lool ci nattu yi nga xam ne moom la ko sunu borom doon jaarale ngir ami ngëneel ak i xéewal yu bari yi nga xam ne dina ko ca faye ginnaaw jaaruwaay bu metti boobu nag moom Cheikhul Khadim daan ñaan boroomam mu dellusi ko ci dëkkam bii di réewam waaye itam ñaan boroomam ne ko dellu gi may dellu kat na nekk te xekk mboolem sama nit waaye itam képp ko dégg sama ñibbisi foofee wala mu gis ma ni ci jëlee mbégte ba faw mu doonoon nag bés boo xam ne bisu ndam la woon doon itam bisu bu yokkute ci diine moo tax ñu bari bindoon doon ci ndokkeel jullit yi waaye rawatina murid yi bokk na ci Cheikh Saadu Abi mi nga xam ne moom bind na wax ne diine lislaam lay ndokkeel ci ñibbisi Cheikhul Khadim gi hadi an lida diine al gharib alladi xada yatiihu sururun minkum wafti xaara diine moom daal moo am ndam ci ñibbisi Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ginnaaw jaaruwaay yu metti yi nga xam ne def na ko ci loxol noonu yu bon yi iñaaru jooy ila xawmi saadatana waltakfina yawma jam'il xalqi niirana. Le 11 novembre requiert une importante cruciale dans l'univers mouride. Il symbolise et rappelle le retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba suite à des exactions et souffrances auxquelles il a été victime. Sa notoriété, dont sa personnalité fait preuve, témoigne des difficultés hallucinantes qui retentissent au rang élevé que son Seigneur lui a apporté aujourd'hui. Après 7 ans vécus dans la souffrance les plus rudes avec ses détracteurs, nous voilà aujourd'hui célébrer ce jour en guise de fête et de victoire pour sa communauté mouride en particulier et la Oumma en général. Sa récompense de ses preuves est d'une portée incommensurable en termes spirituels et modernes. La réalité d'aujourd'hui témoigne son rang élevé auprès de son Seigneur. Tous ses vœux se trouvent exaucés car il a rentré indemne et dépourvu de toutes sortes d'épuisements, malgré les longueurs d'années d'exil. Au contraire, il n'en est sorti victorieux. Jërëjëf Ahmadou Bamba. يوم جمع الخلق نيرا